am ngeen jàmm naka talax-lax réew meeg dajji jeeg layi bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ndogu ngeen ba pare gars yi damaa bëgg ñu dem seetaani cantuk Sen TV gi gars yi maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi leen wax ngeen wéy di abonné aimé partager vidéo yi mën naa nekk xëree sëtub Kocc Barma bi ndeysaan nee la 17 6e mois 1937 ak kàddu Balla ji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam barke wala à pire Ahmed Ndoye sa vidéo bi ma ko seetaanee dama ree bay bëgg a dee gars yi nañ leen dem seetaan Ahmed Ndoye après ñu soog a ñëw ci Aïssatou Diop Fall ndeysaan ndax mi nga wax loo xamante ne maîtriser wu ko kon dañuy tarax-laxi dajji rek gars yi leen wax ngeen yeew ceinture yi bu baax a baax attachez vos ceintures s'il vous plaît ku kurise yaa xam non Sénégal moment bi neex na barke rasulilaay non Sénégal neex na waaye sant gi ñuy sant Baye Sonko fii ci Sénégal non ku mu neexul da ngay faatu mbaa nga congelé gars yi na leen den déglu ci cantuk Sen TV gi daal di ñëwaat. man faw ma dem ba deuxième tour bi bul dugg foofu. Demo daran o demo bekasana andal garemo andal hadimo daran o demo bekasana andal garemo andal hadimo daran o demo bekasana antal garemo Ndoye hadimo daran o demo bekasana antal garemo antal hadimo daran o demo bekasana Sëriñ Bamba waaja antal garemo demal naa ni nen laa la wax sa baat baa ngi mel ni xooñ barke Rasulullah baat Ahmed Ndoye baa ngi mel ni boolo inox yow sa baat bi baas bee ba Ahmed Ndoye woy yombul de ak bu mu ci mën a doon nag waaw moo xam ay sikkar la moo xam musique la waaye woy yombul de dañ koy tërbiyu de sa baat baa ngi mel ni boolu inox bu ma déggee sa voix ba xam nga sax sama xel ma ci lan la dem concert casserole yi barke Rasulullah Sénégal a neex Ahmed Ndoye de retraité na politiquement ci faire pele gars yi damaa bëgg ñu talax-laxi dajji xëree satub Kocc Barma bi ndeysaan sama yaay Aïssatou Diop Fall dama koo dégg mu yëkkati ay kàddu yoo xam ni vraiment man daal bëgg naa ñuy wax dëgg maanaam bu nit dee wax di wax xam nga waxkat dina wax ba làmbu yëfam yaakaar ni maanaam du yëfam fekk yëfam maanaam yaa ngi défendre koo xam ni muy Abdou Nguer boobaak léegi ñu ngi def ay alerte ci moom ci communication maanaam lenn rek moo leen xaw a sonal nag da ngeen a jàpp ñi maanaam les influenceurs Pastef dañoo yéene Abdou Nguer safaan wala dañ ko yéene naka sul noonu wala dañ ko yéene ak jàpp déedéet li ngeen di xalaat ak li nekk sa diamétralement opposé kaso kenn yéenewu ko doomu aadama ba tax na Aïssatou Diop Fall dafa yëkkati ay kàddu doon wax ci Abdou Nguer ak beneen parti boo xam ne mi ngi wax ci beneen dossier boo xam ne jaar na fi fan yi ci ginnaaw mais dossier ba dañoo yaakaaroon day tàng ñoom waa opposition mais dafa mujj sedd ci faire pele la tax mu sedd nag Aïssatou Diop Fall yëkkati na ay kàddu la mu yaakaar ne moo tax dossier ba sedd nekkul léegi dañuy déglu ji juste rek bi muy wax ci ki nga xam ne moo di Abdou Nguer avant-hier non il y a 2 semaines la ko fi def. mercredi bay ci kaw il y a 2 semaines dañ ñoon toog boobu xamatuma si lan la ñu doon wax. si loo voilà si loo léegi Abdou Nguer di rappeler Ousmane Sonko ba mu nekkee opposant li mu daan wax à l'endroit de Macky Sall di wax naan
dañuy dem jëli ji ko dañuy dem déloger président Macky Sall palais. nga xam ne loolu wax na ko waxaat ko répété ko ñëpp di vaar yi chaque jour mu génn léegi Abdou Nguer daan ne jamono yooyu Ousmane Sonko doon waxee loolu bu fekkonte ne moom gendarme la quelqu'un qui ose dire comme ça taxaw loolu sooy na appel à l'insurrection ndax Ousmane moo taxaw wax ne nañ dem déloger ji Macky Sall bu daan ne Abdou Nguer daan ne moom bu fekkonte ne jamono jooju bu fekkonte ne moom gendarme la woon mais Ousmane Sonko n'avait pas senti rek comme ça léegi loolu depuis démb këppati nañ ko parce que jéem nañ jàpp Abdou Nguer ba tàyyi. non Aïssatou Diop Fall man damay toog ba ci yàgg dama naan Aïssatou Diop Fall ban genre nit la lii lépp ci manipulation Aïssatou Diop Fall Ousmane Sonko li mu wax ndax dangaa mas a toog maanaam Ousmane ñu ne Ousmane Sonko de moo dellu ginnaaw ni musuma wax ni nan déloger ji Macky Sall Ousmane Sonko ko wax ak ay responsabilités am voilà fa réew mi tolloon ba mu wax loolu ku fa toll te bëgg sam réew yegg fa maanaam fa réew mi tolloon ba mu yegg foofu ak liñ ko doon teg ba mu yegg foofu kun ko tegoon nga yegg fu raw fi Ousmane Sonko yegg bu weesoo politique Aïssatou Diop Fall bu weesoo politique quoi bu weesoo làng gi nga xam ne moo ñu boole maanaam nous sommes des frères et sœurs noonu la ko tubaab di waxee maanaam bu weesoo langue politique gi ñu boole ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay amu ci kenn koo xam ne dina toog ci télé bi di yàq Ousmane Sonko lu mel ni xamee ñu mas a tase fenn wala benn lieu te joxuñu la sa wàccuwaay warmal la nuyu bu mat sëkk ma ni yow defoo dara te pourtant bu nekkee ci terrain politique bi du yomb gatsa lay doon kon Aïssatou Diop Fall man damay bëgg man damay seetaan sa émission yi amul bu ma ciy rëcc amul benn vidéo boo xam ne di nga ko publier mu rëcc ma lu ma jàpp dinaa ko télécharger sax hors connexion bu ma paree seetaan ko pas seetaan ko pour defaat ci vidéo wala pour wax ci mais seetaan ko di déglu pour déglu yu mel nii nga ni Abdou Nguer dafa joxe exemple Abdou Nguer joxewul exemple Aïssatou Diop Fall Abdou Nguer joxewul exemple def na erreur de communication nañu nangu ni def na erreur de communication loolu un point un trait erreur de communication day amul benn rappel boo xam ne doon na ko def di joxe exemple naan bi Ousmane Sonko di dem Ziguinchor nangam sangam na déedéet amul Abdou Nguer def na erreur de communication jeex na tàkk ñaanuma yàlla ñu convoqué ko ci nag mais buñ ko ci convoqué bu demee na jéggalu mu jeex tàkk parce que wax dëgg yàlla nag ak lu mu gis nga man nag dama xaw a wuutee gaa yu bari ak lu mu doon tey jii suñu ennemi lu mu doon ennemi projet bi yàlla xam na ni bu weesoo farce kafre ak sensibiliser ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi yàlla xam ne man de à ma part personnellement jàmm rek laa ko yéene yàlla xam na ko amul ku ma ci dul seetaan ci yéen maanaam képp koo xam dama leen di seetaan pour xam maanaam pour yenn information yi ngeen di jàllale te mu doon ay information yoo xamante ni muy génne du ngeen ko waxee noonu mais juste li ngeen ciy jublu mooy manipulation damay dégluwaat moo tax dama bëgg seen dara rëcc ma dama koy dégluwaat pour mën a ñëwaat rectifier ko wan sénégalais li nga xamante ni moo nekk kon boo taxawee ni Abdou Nguer dafa toog sa plateau démb juum wala daal di def ay rappel di joxe exemple ci Ousmane Sonko ni Ousmane Sonko bi muy jógee xaw ma fan di dem Ziguinchor bu doon man gendarme laa damay koy tirer bal ni nga ko waxee demeewul noonu ba pare néew na booy Pastef yu ci yee yàbbi néew na ñu ci yee yàbbi ci booy Pastef yi influenceur Pastef yi néew na ñu ci yee yàbbi ak ci Aïssatou Diop Fall man vidéo ba ma ko gisee yàgg na maanaam audio bi man audio laa dégg ku nekk li nga dégg ngay wax xëy na dañoo convertir vidéo bi en audio mën na nekk parce que vidéo mën nañ ko def audio xëy na dañoo convertir vidéo bi en audio xëy na audio WhatsApp la je ne sais pas xaw ma émission la émission bi ngay wax man rëcc na ma ci Abdou Nguer boobu rëcc na ma seetaanu ma ko kon mën naa nekk nag du ma ne amul mais seetaanu ma ko
te sa dara sa vidéo sa émission yi may rëcc bariwul même bu ma jàppoo dama koy télécharger en hors connexion après ma seetaan ko mais ñi nga xam ne peut-être ñoo ci def sax vidéo ma am lu ma ca dégg sax mooy émission bi dañuy dem gars yi ñu déglu émission bi audio bi nga xamante ni moom la nit ñiy déglu mu viral li Abdou Nguer yëkkati wax ko Ousmane Sonko nañ leen ànd dégloondoo vidéo bi Aïssatou Diop Fall nan arrêté manipulation bi man leen rek moo metti di ngeen wax ba dugal seen bopp te kenn yéenewu leen ko billaay wal kitab nan leen déglu ju vidéo bi gars yi ñëwaat. d'accord dégg nga la Abdou Nguer wax gendarme la wax loolu noonu gendarme la tey bu fekkee Ousmane Sonko Ziguinchor bu ko rombee da koy tiire bal mu nekk wax joo xamante ni ëpp na nga wax ko ci li nga xam ne mooy premier ministre ban jàngat nga am ci la Abdou Nguer wax. déggoo li ma la wax arrestation mi ngi nii ma koy gis. Abdou Nguer arrestation mi ngi nii ma koy gis. lii mu wax nii ndax wax la ndax war nañ koo wax. tey jii koo fi jàpp nag arrêté ko ñu naan dañuy fay yokk di waxul dara. ndax tey kilifa gu toll ne Ousmane Sonko nga ne bu rombee. waaw su ma doon nangam ñu dóor ko bal. dinaa ko dóor bal su ma doon maay gendarme ndax lii waxu na. gis nga dañuy wax loo xam ne ba pare dañuy duggal seen bopp. Abdou Nguer kenn nawlaw ko. parce que Abdou Nguer bi muy ñëw ci mbir mi xam nga Abdou Nguer lan la taxawee woon. Abdou Nguer lan la taxawee woon. ay waay askan bi déglu leen ma ndax Abdou Nguer bi jar naa déglu magu kan. Adji Sarr bokk ak Adji Sarr ndey ak baay la taxawee woon. Abdou Nguer bi muy ñëw mii magu Adji Sarr la taxawee ndew moo tax ñiy toog ci plateau di faral Abdou Nguer naan ko jib la Abdou Nguer waaye yow tubaarkàlla ku dàq fen duuli paraan Abdou Nguer bu daan toog ci plateau yi da daan wax ne maag Adji Sarr ñoo bokk nday ak baay. bokk naa ci njëkk a def ak moom émission. bokk nga ko fii Adji Sarr laay wax. beneen am na ci boo xam ne da doon ñëw Feeling Dakar émission mi ngi jokkoo ak Adji Sarr naan ko maa ngi waaj a commencé. yow dama la laaj da Abdou Nguer mi naw la Abdou Nguer mi yow tubaarkàlla l'histoire retiendra nañ arrière vidéo yi da daan génn naan moog Adji Sarr ñoo bokk nday ak baay. histoire épinglé leen ñu dem ba xam ne lii ñuy wax yëpp ay fen la. dara du ci dëgg. kon ku mel ne Abdou Nguer mii mérité wul sax ci biti. mi ngi noonu gars yi man de vidéo bi laa gis émission bi laa gis nit def ko ci audio bi nga xamante ne wala vidéo bi nga wax yow Aïssatou Diop Fall ni affaire bi émission la man lii laa dégg waa Feeling Dakar def ci émission lii de laa dégg c'est que li ngeen yaakaar Aïssatou Diop Fall ak li nekk bokkul dañoo déggoowul. danoo bokkul ay bëgg-bëgg maanaam xëy na deux clans dafa am ci réew mi muy ñi nga xamante ne ay opposants lan ñun ñu leen di tooñe les kuluna ak ñi nga xam ne ñoo accéder au pouvoir tey maanaam niñ def ba jot pouvoir ñun dañoo ramper jëli li ñu moom foqati ko téye ko fas yéene defar Sénégal quoi mais parfois nit day wax ba dugal boppam yaa ngi bëgg maanaam Abdou Nguer def na émission wala sànni na audio. def na erreur de communication yaa ngi ko bëgg a defaraat li Abdou Nguer wax yaa ngi ko bëgg a defaraat Aïssatou Diop Fall mais ni nga ko bëgg a defaraatee du ni maanaam bu ko defar di sosal ay doomu aadama pour defar li Abdou Nguer wax wala ngay daganal li Abdou Nguer wax Abdou Nguer li mu wax waxuwul loolu kenn du ko wax fi mu ne yéen a ngi dépasser les bornes maanaam yéen a ngi dugg ci débat boo xamante ni ak secteur boo xamante ni réew mi metti woon na ay jamono laa lay wax ni ba fa metti yam xam nga moment bi Sénégal dafa neex réew mi metti woon na à l'époque ba fa metti yam te nit mësul taxaw ni man Macky Sall bu ma doon gendarme dinaa jël fetal dóor ko nit mësul taxaw ni premier ministre bu ma doon gendarme dinaa jël fetal dóor ko léegi Abdou Nguer def na erreur de communication moo xam dañ koy convoqué moo xam duñ ko convoqué man de sama xalaati bopp yàlla buñ ko convoqué quoi sama yéene quoi man bëgguma ko quoi man bëgguma loolu man damaa bëgg man daal man ak nit ñi bokkuñu peut-être ay xalaat nag man Abdou Nguer
barke salaatul faatiha ak koor gi ma nekk yàlla bu ma fanaan man bu ma sañoon laa wax da heure bu ma xëyee man xëri damay jàkkaarloog Abdou Nguer maanaam ci internet bi maanaam mu ma koy jox ma ko koy jox parce que yàgg-yàgg dëgg dina feeñ yàgg-yàgg man damay bëgg chaque jour ma koy gis ci internet bi di ko jox toroxalam man looloo may neex parce que dayu maanaam li muy wax du début à la fin lépp waxi dof la ay fen la ak ay sos kon kooku noonu man de wax dëgg yàlla sabab luuma ak dencam wala ak tëjam barke salaatul faatiha ak koor gi ma nekk billahi wallahi wal kitaab yàlla rek moo tax may wax yàlla na fi Abdou Nguer yàgg te wér billahi wallahi yàlla bu la yoon masa convoqué ci biim réew man awma yéene boobu ci yéen ak opposant ak ku mën a doon mën naay def vidéo nag di farce ko loolu farce la mais ñoom dañoo jàpp ni fi mu ne Aïssatou Diop fi mu bëgg a yóbbu débat bi mooy booy passé fi jël nañ li Abdou Nguer wax partagé ko naan voilà Abdou Nguer dañ ko war a arrêté xam nga bu fekkee saaga baaxul bu fekkee saaga baaxul Badara Gadiaga tey wërta fanaan këram ci yoon bu fekkee saaga dañ koy tere ci mim réew Badara Gadiaga wërta fanaan këram bu fekkee maanaam lii Abdou Nguer wax premier ministre kenn waru ko wax premier ministre ci yoon warul fanaan këram dañ ko war a jàpp mais compréhension bi ñu ni am bi nit ñi am doomu aadama compréhension bi muy am parfois aussi yoon am yooyee compréhension Abdou Nguer sama mbokkum comédien la te ñu bari bàyyiwuñ ci xel Abdou Nguer il fait la comédie Abdou Nguer comédie lay def seulement ni muy défendre projet am ak ni muy défendre parti am en comédie moo jaarul yoon parce que day dépasser les bornes day wax loo xam ni waxuwul mais Abdou Nguer lii mu yëkkati yow sa bopp Aïssatou Diop Fall xam nga ni Abdou Nguer dafa juum xam nga ni dafa juum ku toog doon waxkat maanaam wala ku toog doon chroniqueur wala journaliste te yor say nopp tey dégg waxuma la yoon waxuma la justice nit kese ak i noppam dégg li Abdou Nguer wax xam ni waxuma la premier ministre mais man mii nga xamante ne maa toog fii bu ma Abdou Nguer waxoon lu mel noonu bu ma ko porté plainte ñu denc ko te pourtant man bu ma waxoon lu mel ni du ma ko porté plainte damay jàpp ne man bàyyi ma mooy wax ak man parce que man wax dëgg yàlla Abdou Nguer yàlla xam na ne jàppewu ma ko koo xam ne c'est très important dans ce pays man jàppe ma ko am importance ci réew mi man dama koo jàppe koo xam ni maanaam dañuy ruubante man ak moom ci internet bi maanaam muy wax ma koy sànni man genre benn comédien laa ko jàppe wax nga ko say kàddu chroniqueur la boo xam ne wala influenceur la boo xamante ni day joué waale humour maanaam comédie ci biir wax ji kon bëgg a defar wax Abdou Nguer bu mu tax nga bëgg a sikkal booy Pastef fi naan booy Pastef fi wala dafa mel ni ñooy procureur beneen yoon dafa am ci réew mi kun bëgg a tëjlu rek dañ lay partager publier la wala daan ne procureur woo ko bu ko defee procureur woo la loolu amul Aïssatou Diop Fall nañuy waxante dëgg te yàlla tax maanaam ak nu mu mën a demee terrain bi ñoo ko bokk de terrain bi ñoo ko bokk langue politique buñ ci nekkee moom dara du yomb mais tey ji buñ tase woon man ak yow feneen fu politique amul dara amu fa yàlla xam na ni jàmm ak salaam dong ci la ñuy nekk yéenewu ma la dara te yaakaar naa ni ma ci mel bari na ñu ñu mel noonu kon bul jël sa bopp di victimiser wu bëgg a seetal Abdou Nguer bëgg a jël waxe Ousmane Sonko dikk taf kon ne Ousmane Sonko waxoon na lu ko fuuf kon Abdou Nguer lii mu wax kon kenn waru ko cee taf wala kenn waru ko cee déedéet demewul noonu Abdou Nguer man mi toog xam naa ne Abdou Nguer mii bi ma dégloo affaire yi man xam naa ne Abdou Nguer def na erreur de communication xam naa mais def na erreur de communication ku ko déglu xam ni def na erreur mais erreur de communication kii communiquer lay dal bu toogoon këram waxul deful dara du am erreur de communication mais erreur de communication day am ci xëri mu toog chaque jour di wax ak askan wi nit kese laa parfois ma juum mais boobaa nit ñi dañuy comprendre waa dafa juum kon Abdou Nguer lii mu def erreur de communication la mais Aïssatou Diop Fall bul génn bëgg a làq doom dóor doom bëgg ni booy Pastef yi dañ koo bëgg a tëj lu moo tax ñuy partager affaire yi te man de wax dëgg yàlla xëy na am nañu ko partager mais man émission bii laa gis Feeling Dakar ñu def ko ci dun ay noon dañoo bokkul ay idée dañoo bokkul ay bëgg-bëgg looloo waral coow li ci pindub teen bi gaañi amul baak la voilà kon am na loo xamante ne mën na réew mi mën na faa bañ a yegg ñun ñëpp ay frère lañ waaw sunu yaay nga bu weesoo kaf ree ruube yàlla xam na ni sunu yaay nga bu weesoo tooñ
ah ak maanaam nga xëy joxe loo xamante ni ñun dox gisewuñ ko noonu ñu joxewaat ko ni nga xamante ni moo nekk xam nga yow dangaa nekk ci nu nga koy waxee sax désinformation manipulation ci nga ne te ñun li ngay manipuler dusu li tax du ñu déggoo mooy da ngay ñëw teg say manipulation ñu dikk ni la du noonu nii la bu ko defee nga commencé gis sa bopp te alors que tel n'est pas le cas sunu yaay nga bu weesoo politique yàlla xam na ne sunu yaay nga bu weesoo politique barke alxuraanul karim sunu yaay nga amul kenn koo xam ni muy Ahmed Ndoye ak ku mu mën a doon ci yéen ku mu mën a doon ci yéen bu weesoo politique yàlla xam na ne sunu yaay nga moo tax man plainte yi gars yi def gars yi nii ci internet man ay ree damay jàpp sax damaa xam da koo jarul ay porte plainte diw wax na ma nanga doo koy porte plainte diw wax man loolu jaru ko la ca kanam rawuli bët kon nay rafet voilà gars yi vidéo bàyyi noonu maa ngi jégalu baax a baax dama doon expliquer rek parce que nag am na ci loo xamante ni mën naa ñàkk ñun ñoo bokk benn famille ay sénégalais lañu yàlla xam na ni amul kenn koo xamante ne ah man xëri sëtub Kocc bi de yéene naa la safaan amul juste dañoo bokkul parti bokkuñu ay gis-gis ci réew mi ku ne am nga droit wax sa xalaat mais nag ci respect ak njekk ak teraanga day baax mais bu leen jàpp ni waa Pastef fi seeni ennemi lañ yàlla xam na ne duñ seeni ennemi